عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. waa xale yi mën leen a déglu xanaa mën leen a déglu. عليه صلاة مع سلام مسرمد هداني إلهي بالمخفى محمدي عليه صلاة مع سلام مسرمد مدادي وأقلامي لربي توجهات بقت يسر المنتقى سيدي فلا الذي يغفر أفضل الورى مدام لدى الهادي الكريم المؤيدي يقيني حب ما لا يحبه نبي رسول جاد لي بالمخلد هديات خير الخلق ما سأني نفات لخيري وآلتك الكلي عن تجلدي بسا ما تلوت الآية للخادة المنى وينهو لخير سرمدا تمردي خشد روى الأسواء والكل وجها إلى خير نبي مالك تفردي إلى المنتقى بليغ لوجهك خدمتي ولي بخيور ساوى فيات بأسعدي ليسعد بأني عبد العرش وده وأني قديم المنتقى والتميدي يريد إلى عنوان إذا خير مالك فكل بغفران وعف وأيدي وثقت بك الدارين يا خالق الورى بسكرك والماهن نبي سات خيدي نعود لربي والمخفى محمدي عليه صلاة مع سلام مسرمدي نعود لربي والمخفى محمدي عليه صلاة مع سلام مسرمدي jàmbaari lislaam nga dis gor
munte yaatu lewet yaakaari ñépp nga ndax doo gantu doo gënale jàmbaari islaam nga dis gor munte yaatu lewet yaakaari ñépp nga ndax doo gantu doo gënale lii tax nga xëy jiitu mbooleem nit ñu baax ñi fi gën tey ñëpp a ñëw ne fi yow ñoo yey nde yaa matale donay tukkal moo di daal nga yóbbu ngaax ya ñu gis yaa boot ñi baax ak ñi bon boot ñi man ak ñi tële Sëriñ Mbàkke mi bokk ki jaamburayam fi yow ku ñëw nga teral ab tab woomal nga doo jeexal te doo dikkile yow yaa di ab sang dis góor xam teraanga te xër Cheikh Mbacke Cheikh Moustapha seen naal ya nga yàggale Cheikh Mbacke Cheikh Moustapha seen naal ya nga yàggale Cheikh Mbacke Cheikh Moustapha seen naal ya nga yàggale Cheikh Mbacke Cheikh Moustapha seen naal ya nga yàggale Cheikh Mbacke Cheikh Moustapha seen naal ya nga yàggale woo góor waaw góor yaa manu yaa noppi yaa bari jom Sëriñ Mbàkke yaa manu yaa noppi yaa bari jom Sëriñ Mbàkke Cheikh Moustapha togg jox Cheikh jox la ngay denale sama abja Cheikh Moustapha ak sa baay ba lañ nasiroon yow yaa mataloo la cey yàlla mën a bérele kuy bañ nga jiitu ko loole muy bañay xala am na dem ba Taayif ba gis jumaam ja jàll pale Sëriñ Mbàkke mi yàlla ko jiital bu wér xëy fa ko teg ko ca kaw moo jiitu moo mën a jiite góor nde mooy xetle Sëriñ Mbàkke mi du gàntu nit ci itteem te doo ko war ci sa wax doo fakke doo fate doo dik nit muy dox ba télé yow yaa mat sëriñu ku yow ak doomi soxna ya xam yaa mën a boot nit ñu baax nekk mag ñi boote xale yow kër du sedd nga neex meññet te door a gitam te feex ga yaatu ta set yaa baax ci waaju télé Sëriñ Mbàkke mi du jëw du wor te du wax ñi lu dut lu rafet fa bul jëmmam te ko ca kaw kenn day muñ di baale Cheikh Mbacke Cheikh Moustapha seen naale yaa ko matal doxal juma fi fata waayif lamp yaa ki tëli yàlla na nga sax fi ci duniya ati bi duniya baraw sooy booki nooyin yàlla boo fi tële mboolem sa sëdi juddoogul mi sëb fi sawet ngay mucca kay muccale kay baaxa kay darale Sëriñ Mbàkke mi du jëf lu ñaaw du ko wax déedéet Sëriñ Mbàkke mi du jëf lu ñaaw du ko wax déedéet xeebuli mbokkam itam yow mënu laa jëf lu sew doon noo ko fii du fële
nee ñu mbalaan bu jutul ñu dee ko far di xaraw yow yaari wet yi nga am yëpp a rafet matale mboolem ku lay def moroom it xam na tey nii bu wér yow doo moroom doo maasam ko jéemi tele yàlla la tànne ci biiri tànneef yi baax yi fi gën li tax nga dib gël war di sang yaa sarale ko mën a teeru gën ci xam teraanga yewi nag gërët baam yaraanga ngir sëñ Tuubaa rek ngir sëñ Tuubaa rek ngir sëñ Tuubaa ngir sëñ Tuubaa rek jërëjëf xam naa ne ngir sëñ Tuubaa rek maa ngi sant yàlla bu baax di jéglu bu baax sama kilifa yu baax yi ma fekk ci jotaay xëy na as góor mooy def bu liggéey rek bëgg sàmm yoo xam te Dakar xaw naa xëcc tuuti te ña ma jigéen 3 heures pile laa waxante ñoom wala sax 2 heures lañ waxoon ma ñaan leen ba 3 heures ndax xëy na yëngu yi am Dakar mu bëggoon ñu teel a ko teel a bàyyi sëñ Omar mii nag bi ma ko xamee yàggul waaye mu miin ko ci cofeelu sëñ Mbàkke Soxna Lo te man ku santul rek xaram man lu ma am sëñ Mbàkke nu ma mel mooma lu ma am mooma ndax bi may ndaw tuuti li may def sax mënuma ko la ma jëloon teg ma ci wetam di ma def loolu lii di ma ci fital di ma dooleel fu mu jëm yóbbu ma sëñ Ahmadou Mbàkke mii miin naa ko loolu ci wetu sëñ bi ku jaxasoo moom la ku daan wéet ak moom la koo xamal sëñ bi lu bari la bu ko waxee ak bu ko waxul miin naa ko loolu xam naa diggam ak sëñ bi ku sëñ bi fonkoon la foog naa daana toog ba guddi lool sëñ bi woo ko mu wuy ji ko Taïf daana fa dem sëñ bi téye ko ay fani fan oto sëñ bi bu sëñ masaan dugg ci ginnaaw mooy ne ci kanam miin naa ko lool sëñ Mourtada maa ngi lay nuyu bu baax sëñ Abdou Khadir sama rakk bi maa ngi koy nuyu bu baax ak sëñ Abo sëñ Mourtada mii mooy caatum sëñ bi waaye baayam nangu naa ko ko mag ci yoon bi nangu naa ay baayam ak i maamam waaye ku ko gën jikko bari wuta gis sëñ Mbàkke jikko la baax le woon jikko yu makaarimal axlaax dëgg moo ne woon ci moom ñu bari nag buurub lislaam gi rek lañ gisoon sëñ Mbàkke buurub lislaam la woon waaye jikko la baax le woon ku mu jaxasool rek ay fan yu néew boo nitewul koo gis xeeb ko te fekk ka nga gis xeebu waaye ki nga jaxasool la ci ay tedd yi te ko tedd la woon koo xam ni bu ñuy wax valeuru l'islam moom dafa valoriser woon l'islam ci jëmmam boo bëggee gis nitug l'islam ku am valeur xool ci sëñ Mbàkke kum jaxasoo rek def na ci yow loo xam ni boo ko sàmmee foo dem man faa ne man sëñ bi daawul yëkkati lu nu gàññi di ma ko jox waaye damaa tegoon ci yoon woo xam ni daf maa waxoon ni boo ko wàccut fa nga bëgg egg di nga faa àgg musta yëkkati laa wax lu ni gàññi teg ko samay loxo waaye xam nga koo xam ñaar fukki at ak ñaar la am mu jëlee la fi dugal la ci avion yóbbu la bitim réew yóbbu la ci mbooloo maa xam ne ay junni nit a fa ne jàng loola fa xaside yi te booba programme woon nañ ko ko waroon a jàng si ba noppi mu wax leen ni am naa ku ko mën a jàng te waxoon naa leen lu ngeen di deflu te ku ko mën nekk ci kër gi na ngeen ko defloo Xaadim nii li muy gone gone mën na ko jàng si ko xam alaaji ma si la keroog moom la ma sëñ bi booleel moo ma yóbbu man bi may dem France dañ maa yóbbu man sëñ bi dañuy jiw àndal ak moom dagg bi di mu yóbbu
bi ma ñëwee ci hôtelam laa dal lañ doon yónni lépp man lañ ko doon yónni maa doon attaayal sëñ bi di def li bëkk néeg di def ndax boobu sëñ Yuusu la àndaloon ak sëñ Abdourahmane ñaar ñi dong la àndal maa fa nekkoon comme gone gu ñuy yónni ak tey jii ma toogee fii taqalikoo mu feeñ moom lu ma mën ci xasida yi rek ci wetam laa ko kon nag ku mënta leble war a mën a fay bor. dëgg la sëñ Mbàkke moom fu ma dégg mbiram waruma xaar sax ñu wooma ma war a daw ñëw ne fa ca tàmbali ba bam jeex luñ fay defloo man mii leen ko war a defloo ma di ko def njukkal loolu laa ko amee. wala fi nag dañuy wax ni mbër ka la jàggiroo waaye man sëñ Mbàkke moom man daal moom laa xam li ma dal ci sëñ Tuubaa it moo ma ko yóbbee ndax moom am murit saadix la woon bu bëggoon sëñ Tuubaa te yemalewu ko daal xasida it moo ma ci ñemeel fu ma ci mën a ne rek moo ma wax ni xasida yi ndëndum buur la waxe ma ko ciw tàngoor kenn du ko tëggal baadoo la na nga ko fonk bu baax ni ma dénga li ma la wax ma ne ko mu fett si ma ni ma jógal dem moo ma waxoon bis am lu ko waraloon ma ñëw fi moom wax ak moom mu ne ma baax na ma ngaa dem ma am jaaxle lool ci ni mu waxee ak man mu woo ma ba ma ñëw mu ni ma koo digaleeti koo diggeeti ma ne ko mu ni ma na nga sàmm say wax kon daf maa tegoon ci yoon teg ma ci yoon woo xam ne bu ma ko wàccut daf ni ma woon boo ko wàccut foo bëgg a egg di nga fa egg ak mujj moom daa mujj sax nag moom di far ci man far goo xam ne bu doon ëpp ñu ne ëpp na ndax dem na ba ne teg naa ci moom te du ma perte wallaahi wal kitaabu lancé moo ko teg naa ci moom te du ma perte te balaa ngeen a xam ne teg naa ci moom ma wan ko ginnaaw mag ñu bari sëñ bi tàllal loxoom ña ko fekkee teg loxo seen loxo ci loxo bi sëñ bi ne ko ñu ni teg nañ ci moom mu ni man duma teg fenn di perte loolu nag xasida yi doo nga taxoon nag dara taxul kon man moo ma dimbalil boppam kon sant ko rek laay mën a def lii nga def jàpp naa ne man nga ko defal kon dugaluma ci ak yàkkamti waaye fa ma jëm maa ngi sàmm rek wax ji waaye bu ma jëmul woon fenn fii laay toog jëla gunge ba bis bi jeex luñ ciy def ci am njàng ma defal la ci ba nga ne ma doy na waaye nag fa ma jëm damay diggee ba noppi te lii mënu ma woon jóge Tuubaa romb la nii dem ma ne naa fi ñëw taxaw nga gis nga xam ne ñoo ko bokk rek kon nag jërë ngeen jëf sëñ Abdul Xaadir bég naa loolu ci tuddee gi nga ko tuddee kii ñoo bokk bàyyi ñoo bokk ay maam ñoo bokk lépp muy sama rakk ji nit ku baax ku bëgg lu baax te nangu cee sonn yàlla na sa maam taxaw bu baax ak Cheikh Mbaaw sëñ Ahmadou maa ngi dégg lu baax Mbàkke dinaa laa gis loolu te nangu naa lool naa fi ñëw si aar si neex yàlla si ñëw ko jërëjëf Mbàkke si ñëw daa jërëjëf yàlla yàlla taxaw lu baax yàlla sàmm leen jërëjëf maa ngi nuyu kilifa yi fi toog yëpp nag état bay xat rek lii ma wax itam jël ci temps bu gudd ngeen ma jëlal ko daf moom bu xësee bay wax ci kilifaam day taataar maa ngi nuyu jànkati xasida yëpp di ko ci te ko wax sëñ Mame Mbaye Niang nii te ko ci loxoom mu àggale ko jànkat yëpp ngeen jëf عني نفى إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf عني نفى إبليس في بحر ما ينبع